أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على من بعث معلما سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه mbokki jullit ñi mbokki réew mi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar message bi dañ ko jëmale ci askanu Sénégal waaye tamit dañ ko jëmale ci nguur gi ñi nga xam ne ñoo yor doole ji te nag mu soxlaal mbirum daara ñun ay doomu daara lañ yëg nañ ne boddi nañ ñu ci askan wi xeeb nañ ñu toroxal nañ ñu guddeeg bëccëg xeex nañ ñu joxuñ ñu suñu àq bàyyiwuñ ñoo liñ am te mag ñi daan nañu wax ne yalwaankat boo ko saraxut bàyyi ko yalwaanam nguur gi nag nangu ñoo bàyyi suñ yalwaan te nanguñ ñoo sarax histoire nag dafay répété boppam te bu répété boppam yi tamit fa mujjee woon lay mujjeewaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla wàccee ci moom alquran mu di ko jàng foofu ca Màkka Abu Jahli dafa jóg taxaw ne du am Abu Lahab dafa jóg taxaw ne du am ñuy jàng alquran ñu di leen dóor di leen bundu xatal ki njëkk a jël alquran jàng ko ca Kaaba ga ay dóor yu métti la fa jógee waaye fan la mujj léegi foo dem ñu ngi fay jàng alquran ñu ngi koy jàng ci làmmuñu mag ñi di ko jàng ci làmmuñu xale yi di ko jàng ci làmmuñu góor ñi di ko jàng ci làmmuñu jigéen ñi ñu ñuul ñi di ko jàng ñu weex ñi di ko jàng ñu xonq ñi di ko jàng doomu aadama yi di ko jàng ñu koy jàng ci télé yi di ko jàng ci rajo yi kenn mënu ci dara ba nga xam noonu la lislaam tasaarooye ba nga xamee ne tubaab yi dugg nañ ci réew mi bëgg ñoo wëlbati suñuy pas-pas ak suñuy gëm-gëm caay-caay yi ñu nang bëgg a saxal ci réew mi bëgg ko fee jëmbat bàyyi ko fi mu màgg fi bañ ko fi bëggee tasaare si jamono mbumuk njaamel lu nekk def nañ ko fi suñ daara tas nañ fi ay daara yu dul jeex lakk nañ fi ay jàkk ak ay juma ak ay téere génnee nañ fi ay sëriñ ñu génn réew mi dem bitim réew waaye ba léegi terewut alquran mu ngi fi daara alquran yi ñu ngi fi lislaam mu ngi fi yaru diine mu ngi fi te kenn mënu ci dara ana maam alaaji Abdoulaye Niass ndax génne wuñ ko woon mu dem Gàmbi def ay at ana maam Serigne Touba ndax génne wuñ ko woon mu dem Mayombe ndax génne wuñ ko woon mu dem Murtani def ay at ba léegi est-ce que ñooñ seen taal fay na ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam dañ leen a rey ñenn ñi ñu taal leen ñaata juma comme ni ma ko waxee ñaata téere lañ lakk demal Pire nga xam ne bañ bëggee lakk seen téere ya ñu gas ko suul ba léegi màndarga yaa ngi fa waaw yàlla mu sàmmoon seen téere yooyu nag bañ ko gasee suul ay at ñu ñëwaat sulli ko jëriñoo ko mooy sàmm alquran mooy wëttu nitu daara moo leen di aar suñ nguur yi jóg nañ ngir jëlee fi daara nan la ñuy bàyyee xale yi ñu nekk ci mbedd yi di yalwaan te jógewuñ ci daara dañuy yalwaanal ay nit ñuy tedd ñenn ñi mujj sax di fanaan ci rond point yeeg yu mel noonu ñu di leen fa bàyyi doomu daara bi moom di yalwaan bu paree delluwaat ci daara ja jàngi ñu ne loolu du fi amee nan la ñuy bàyyee xale yi di nekk ci école yi di jàng duñ takk masque duñ raxasu amut lenn loo xam ne nii ñu ngi koy toppatoo ci lu jëm ci xeex ak feebar bi ñu bàyyi leen foofu xale yi nga xam ne dañuy jàng alxuraan ñu ne duñ leen bàyyi fan lañ teg loolu ñaari nit ñu fi nekk kii dafa bëgg doomam ji jàng alxuraan dafa bëgg doomam ji yaru diina yaru lislaam kële moom doomam ji français la bëgg mu jàng ngel la waaye nañ bàyyi kenn ku ci nekk lim tànnal boppam lu mu bëggal boppam mu bàyyi ko continuer ko nañ bàyyi daara yu ñuy jéem a tëj nañ bàyyi nitu daara yu ñuy sonal lislaam nag kenn mënu koo xeex Sénégal nag dem nañ ba nax leen ci jumtukaay tas xibaar yi ne nit ñi bu ñu waxee rek ñu ne dañuy xeex daara te du xeex daara xale dafa am ay àq ak ay yelleef yooyu lañ koy xeexal fekk dañ leen a nax rek am na si ñoo xam ne dem seen gëm-gëm moo soriwut am na yoo xam ne turu diine rek a fa nekk waaye dara lañ xamul ci diine faale wuñ daraay diine
waaw xamuñ dara alquran ji mokkam jàng nañ ay livre yu du jeex waaye fatiha mënuñ koo mokkal kooku nag bu taxawee na moom dafay wax ci mbiram lislaam kooku du wax lu baax ndax xamul dara ci lislaam yittewul ko fonk ko ñi nga xam ne nag ñoom ñoo bëgg seen doom jàng alquran si jamono mag ña ba léegi ñu ngi continuer di ko bëgg te incha allah dana am Maam Alaaji Abdoulaye Niass lu taxoon mu ñu sonal ko mooy da nga jël sa doom dugal ko ci école français mu ne mukk du am sama doom li ma jàng samay bàyyi jàngal ma ko samay bàyyi jàng ko jàngal ma ko ñoom moom it tamit moom laa leen di jàngal ci laa leen di yar ñu ne ko danga ko def mu ne duma ko def ba dinañ ko sonal yu métti yooyu ba léegi nag nañ xam ne alquran ji yàlla moo ko sàmmal boppam inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun nañ xam ne nag yàlla buy sàmm alquran ji ci loxo yi nit ñi la koy jaarale waaw kon nag nga xam ne ni muy sàmmee alquran ji noonu lay sàmmee ñuy liggéey ci alquran waxuma ne duñ toroxal doomu aadama de waxuma ne duñ xeex nitu daara de waxuma ne duñ ko caw de waaye nag loolu yëpp ay pexe la yoo xam ne fi mu mujj rek mooy na sax ndax yàgg nañ ko fee def nguur gu fi jaar na ci jéem a xeex daara waaye mënu ci dara dafa mujjee ba léegi rek gis nga alquran rek mu ngi a taxaw ci kaw kenn mënu koo daane yàlla muy sàmm téere bi mooy sàmm niti téere bi te niti téere bi ñoom ñooy nitu yàlla ñooy gaay yi yàlla te ñoo gën ci nit ñi loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax nit ñi nag nañ ci wax dafa am mbir fu mu yegg mu askan wa ñoo war a jóg xeexal ko seen bopp képp koo xam ne jullit nga bul toog di xalaat naan sama doom mu nga daaraam nekku fa bul toog di xalaat ne man sëñ daara laam nekkuma ko jullit nga alquran ji ngay jullee alquran jooju la ñuy xeex tey jii est-ce que bëgg nga ni ngay jullee ñu dem ba ëllëg sa doom fu mu jàngee alquran du julli bon est-ce que bëgg nga loolu est-ce que yaa ngi bàyyi xel ne ñii lu ñuy xeex buñ ci jàllee mooy ne njàngaleem lu ñuy sëyee moom lañ bëgg saxal ko ci réew mi te lool mënta méngoo ak daara mënuñoo ànd faaw daara jógee fi mbir mu bon moom man fee sax ndax lëndëm ak leer la lëndëm gi dafay jógee leer des fa wala leer jógee fa lëndëm des fa gannaaw nag ñoom xam nañ ne alquran leer la yaru diine ji fekk ñu ngi koy def caaxaan góog ak mbon googu noonu mënuñ koo def ci dëkk bi loolu moo tax ñu ne kon nañ sulli mbir ya ci reen ya lañ bëgg a sulli mooy alquran ji nga xam ne moom la ñuy jàng te daara ja ñu fay yaree nit ñi ba gëm-gëm yooyu mënuñ koo gëm yooyu lañ fi bëgg a jëlee kon nag nañ jog takkatoo doon benn xeexal ko suñu bopp buñ di toog rek naan yàlla baax na waaye danay bëgg kuy sabablu waaw yàlla danay bëgg kuy sabablu lu nekk gis nga kaaba gii may seetaan nii yàlla bàyyi na ay jaamam ñu ñëw ba ci biir kaaba gi te ñoom ñu ngi doon woote ne julli lañ di faray ay nit dana ñëw ba làqatu ci kaaba gi sax yaakaar na danañu rus loolu ñu ray ko jël xajur aswad jël yóbbu ay jaamu yàlla yeggoon nañ foofu ci mbon ak ci yàq ana baytul maqdis xanaa xamoon ay jaamu yàlla dugg nañ fa ray ay jullit raye ba deret ja nee nañ dafay walangaan booboo taxawee sax deret ja daf lay toll say wóom ana colonial ba fi tubaab yi dëkk duggee suñuy maam ñaata nit lañ fa jël yóbbu kon nag buñ di toog rek naan yàlla dana fañ mbiri yàlla nangam ñu nit nañ sabablu yàlla dafa bëgg jaam bi sabablu doomu aadama bi bu ne dafay xaar dogalab yàlla kese loolu mooy yàlla la waaye itam bu sukkandikoo ci sabablum kese loolu bokkaale la kon faaw nga boole yaakaar dogalab yàlla ci mu defal la lu baax waaye tamit nga sabablu boo ko defut benn nga mooy wala nga bokkaale. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.